L'homme qui n'a rien sama période de sa valeur, l'enfant bien préparé et sponsorisé par sa famille. Serigne bu génnati nga wax ci sunu match dinaa Afrique mon Afrique des fièvres guerriers, Afrique sentiment grand-mère au bord de son fleuve lointaine sa dëjëw ndey. Serigne bu waxati ci sunu match dulkat yi dinaa jël Thierno Moulay Sow dugal ko sa lëfal ndey mu naan kiti saa yaa bolo ya saa yaa nduree tee sama suy sama ruusi sa biir lëfal ndey. Dégg ngeen ma Serigne bu mu manti doon ñëpp laajuñu leen doo leen yàlla doo leen yenentu bi xamu leen dëjëw ndeyam lëfal ndeyam xamoo leen ko xamoo leen dara. ñëpp nag laa wax tout ñiy saraxewoo ñiy wax ak ñëpp bàyyi borom pertaaw yeeg borom saafara yeeg borom socc yeeg borom gure yeeg borom béjjën yeeg sëriñ bu ma déggati nga wax suñ match bii nangam dinaa la taf Dakar sa ndey bàyyi nag may dégg ñëpp. xam naa bëgg ngeen a participer gars yi xaaral ma message sa code bi ñëw. léegi Karamba woote na damay woo Mara Niass xaaral ma jël sama téléphone. Serigne buy toog da ngay dul rek fen rek Serigne su bari kat jabaru jàmmoor yi lañ fi nekk Serigne bu si demee yow da ngay dem jigéen ñi dañuy dem ci Serigne bi waaw salaamaaleykum sama jëkkër daal koy baaxul du jóg gisuma samay régal ñaari weer a ngi nii xaw ma ñaari at gisuma samay régal mu ne la ñëwal boo ñëwee gaale naa la faj nga dem fa mu dóor lay saafara ngay miir di wëri commencé majji mu jël la juutal la kat la ba sa data bi xumaat mu génn ne la bu la kataatee nga am doom boo yi ngeen fekk biir nga bu yàgg naan Serigne bi mu ëmbal moom ñoom ñëpp ay cagalam xamuñu gande mais dañ lay nax. nit day ñëw ceew ne la waaw damaa bëgg a am doom nga ne ko damay boole sa manni yu ak sa manni yu ñaari manni yooyu bu nu jaxasoo incha allah liggéey bi fa laa koy def bu la sa jëkkër katee rek nga am doom cagalaat da jëw ndayam xamuñu ko cottu ndayam xamuñu ko ku nu kat rek lañ bëgg. Mara jëlal sa téléphone bi Serigne Mara Niass jëlal sa téléphone bi. lan laay jëlee sama téléphone ci lan. waaw léegi la nga waxoon ca match ba lu mu gis ana jinne yi sëñ Mara. da ngay indi lan lañ ci waxoon. lu mel la nga waxoon. non da ngay décortiquer lu mel nan laa la wax. la nga waxoon ci biir su ngoone bi jóg téye bal bi gis naa victoire bi nangam gis naa nangam dama ne la dóor ñun ñu 35000 personnes sénégalais ñu ngi lay seetaan damaa bëgg nga wax ñu. ñaan gi fan la jaar ak lan moo tax ñu dóor ñu. ñaan gan waaye demal nga li vérifier ji li ngay wax. waaye non sëñ Mara yéen a war a bàyyi nag di génn rek di wax. lan moo tax duñ génn di wax bokkuñ ci réew mi. non mais bokk nañ mais li ngeen di wax ci football du am
moo taxaw wax ne dara day am. non yow amul kan la. yow. amen. yow demal nga seetaani. non Serigne Mara yow assuré nga fi. bul jaxase kenn ak Sénégalais yi. non aw ma ku may. te mënoo influencer. non man aw ma ku may jaxase yéen jaxase ngeen seen bopp ak Sénégalais yi ba pare. non Serigne Mara liggéey bi affaire match bu non affaire match bu ngeen ci xamul dara da ngeen ciy maandu da ngeen di maandu ci affaire match ayu leen ci dara da ngeen koy bàyyi bu ngeen xamoon dara gañe Angleterre non bu ngeen xamoon dara da ngay gañe Angleterre Serigne Mara Niass boo xamoon dara da ngay gañe Angleterre Serigne Mara boo xamoon dara man mi lay woowee Serigne Mara Sagnol Alaaji Mara wala Oustaz Mara boo xamoon dara. non bul wax loolu di ma attaqué man du ma tapet de. non dama lay attaqué. dama lay attaqué. dama nga seetaan samay vidéo. non loo waxoon. loo waxoon. loo waxoon. ba xamoo ko di ma ko laaj. déedéet yow yaa ne woon da ngay assuré. sëñ Mara yow yaa ne da nga ciy assuré équipe bi. doo leen bàyyi bu ngeen tiimee écran bi di wax lu leen neex. ñëwoo ci nelaw tëb naan da ngay assuré. lan nga waxoon. lan nga waxoon ci match bi. lan nga waxoon ci match bi. loo waxoon ci match bi 3-1. 3-1 nga waxoon 3-1. 3-1 nga waxoon 3-1 yaa ko fi waxoon 3-1. yaa fi waxoon 3-1 waxal ci loolu. ana 3-1 yi. ana waxuñu la kóllëre rek bor ana 3-1 yi nga naan kóllëre. dama ne la ana 3-1 yi. sëñ Mara ana 3-1 yi nga daan may kóllëre. danaan la jaxase Sénégalais yi yow Sénégalais yi bàyyi nañ la sëñ Mara léegi koo wax danaan la Mara dulkat la xoolal fii mi ngi nii bëri ba dee billahi wóor na yàlla. d'accord jërëjëf yow bu fekkee yow la Sénégalais yi di déglu. man la Sénégalais yi di déglu 40 000 personnes kon mooy am 40 000 personnes ci TikTok bi. bu ma defee taale sama téléphone léegi mën na ma am 10 000 personnes. kan mooy def man 40 000 laa la wax déggoo ma de 40 000 personnes wala xanaa yow doo gis 40 000 personnes ñoo may seetaan sëñ Mara. non dagguñu parti yow yaa ne fi 3-1 léegi xam nga lan laa bëgg barki Serigne Babacar Si sëñ Mara génnal ci match yi ñaanal sa ñaan mais génnal ci match yi. arrêté yow. génnal ci football yi. arrêté naan ban bii kan moo la garanté ak bii. non mais football yi yaa ne woon 3-1 football yi ngay génn sëñ Mara génnal ci football yi ngir yàlla bàyyi leen suñu équipe bii yëpp leen ci seen rawaan yeeg seen jabar yi ngeen di faj. non li may wax mooy dëgg dama bëgg ngeen génn ci match yi bàyyi de coupé na génn leen ci match yi génn leen ci football bi. fii tey ñoom ñëpp ay dégg dëgg ñoom ñëpp ku tuul na nga accepté waaw ku tuul ku fen say fen na nga accepté ne fenoon nga yéen ñëpp ku ci duul rek na nga accepté ne fenoon nga bàyyi leen duul mais duul baaxul fen baaxul ku ci toog di teppeeku rek match bi nii xam naa fili xam naa bàyyi leen duul kan lan war a woowaat keneen fii lépp fi lay leere 41 000 personnes sénégalais ñoo may seetaan te ñoom ñëpp dañ maa wone ma Capo jox nañ la bopp te yow rek la ñuy déglu te loo def noonu la ñu ngi sa ginnaaw man Sénégal dafa am fu ma teg lu xew ci àdduna bi man la ñuy xaar ñoom seen yoon newul ci télé seen yoon newul ci média lépp lu mën a xew rek boos dañuy xaar mu réglé ko kan lan war a woowaat fen moo war a jeex ay duul lan war a bàyyi nan bàyyi fen yi bu ngeen bëggee jàmm ak Adamo liggéey seen liggéey mu jaar yoon bu ngeen bëggee liggéey seen liggéey mu jaar yoon génn leen ci équipe bi kenn dugalu leen ci équipe bi génn leen ci équipe bi bu leen waxati ci équipe bi bàyyi leen équipe bi seen yoon newul ci équipe bi caga yi nekk Dubaay nag caga yu nekk Dubaay seen heure ñibbi jot na dugal leen seen kii ngeen dem ñibbi caga yëpp ña fa koy joor yóbbuwoon yëpp kat nan su ndey vol bi kañ lay départ sax bu ma juumul dafa mel ne bu doxaanee sa ndey ci ngoon gi deme matin te 2 heures ngay départ wala am na nu muy demee sax nga fajaru ban heure lan war a départ ñun fële Qatar DJ yeeg ñëpp nag ay DJ Xasaaba ñoom Abano stress ak ña jëm ñëpp ñibbi leen ban heure lan la vol bi di départ 2 heures du matin. kon buñ téegalee sa ndey 2 heures ngay départ fajaran yegg kon
waaw man xamoon naa ko non Kounkandé boolewuma ko ci xam nga lu tax kooku bës lay wët kooku fen yamu fenoon bala maa waxatee Kounkandé ak lu jëm ci Kounkandé yéen ñi koy dégloo ko def Kounkandé daa xar géej gi ba pare man mënoo ma wax benn affaire gisuma nday loolu di continuer di la wax di tudd sa tur pour nga am bës déedéet man joobeewu ma noonu na kat ndayu géej gi xar ndayam xar géej gi dugal ci lëfal ndayam ba géej gi xar ma doog a ñëw ci Kounkandé man joobeewu ma noonu de man duma jekki-jekki rek Kounkandé pour may ko bës de déedéet na xar géej gi moom am na lu ko doy na kat ndayi géej gi ba pare ma doog a ñëw ci moom man duma may kenn bës waaw duma wax ci moom waaw léegi nag live bi xaaral ma ñëw waaw loolu la Pape kiiwul nañ ko yóbbu vaar na yóbbu vaar ngoon incha allah bu ñu gañe man du ma dem vaar man du ma dem vaar yow xamaa man du ma dem vaar xam nga ki gis ki gis ak ki dégg ak ki lambatu doon benn man damaa gis li ma wax dama ko gis man nee naa la mondial bii nii Sénégal moo war a jël coupe bi loolu ak yàlla na ko yàlla def léegi man dëgg la man li ma ëppal solo mais moom da xanaa man sëriñ bi moom lëfal ndayam la ni jël opéré dëjëwu ndayam yóbbu ko ci soudeur métallique ba bàyyi Alaaji Mbay mu jàpp lëfal ndayam ñett ko ba mu niroo kub xar ndayam jàpp nuñ koy waxatee leebaru data ndayam yi def ko poignée yi dem jox ko waa Sénégal ñu yóbbu ko ñu indi coupe du monde xanaa seen lëfal nday la ñuy fabriqué def ko coupe du monde doo leen bàyyi duul sëriñ bii yow laay waxal kii borom jàllaabe bii kii sëñ Bada xawma borom jàllaabe bii kiiwul nañ ko yóbbu vaar kii na yóbbu vaar ngoon borom jàllaabe bi yow laay waxal xanaa seen lëfal nday moom la ñuy opéré yow laay waxal yow xam nga ki gis kii laay waxal kii ak ki dégg ak ki lambatu doon benn man damaa gis li ma wax dama ko gis man nee naa la mondial bii nii Sénégal moo war a jël coupe bi loolu yàlla na ko yàlla def Sénégal ga xanaa sa lëfal yow daal jour yi xam nga nan la war a def bu ñëwee li leen président war a décorer ñu ubbi sa lëfal nday rek ku ne dugal ci sa koy yi am benn daanu yow doomu xaram dëgg nga ma ñëwaat ci vaar yi bu dimanche yàlla suturaal na waa Angleterre saa bu ñu yoree bal nani wax mëddi yan bal bu ñu yor mu rëcc bal bu ñu yor rek day rëcc léegi mëddi yan sa biir lëfal nday mëddi yan sa biir tuunu nday mëddi yan sa kooyu baay mëddi yan sa 37 data yaay mëddi yan sa geresu maam mëddi yan sa tuunu ndayu famille mëddi yan sa xonqalu nday moddi yen sa moddi yenu téeméeri 3492 data day mën nga duul moddi yen gi fu mu ñu jëmee fu ñu moddi yen gi jëmee xanaa sa biir data nday ñu jàll kanay dugal mën naa wax ñuy dugal kanay dugal suñ séeru bees xam nga nu mu tudd suñ séeru bees xam nga nu mu tudd jour bu bees bi kan nga wax Iliman Ndiaye ñu wax séeru bees bi Iliman Ndiaye waaw dana dugal Bamba Dieng waaw dana dugal Ismaïla Sarr waaw dugal la ilaha illallah bii rëy bii rëy ñëpp di coow kon moom xanaa ñooñu muy dugal xanaa ci lëfal ndeyam lañuy dugal
da ngay ubbi sa data nday ñu dugal waa ay koy moom dina fa dugg sa biir la fa nday jamono ji moom sa data yaay boo ko ubbi woon da nga fekk koy yu fa loose yu bëri dinaa mel ne ay gopp yoo xam ne dañuy waajal mbay mi sa data nday yow mii naan Ismaïla Sadio dugal Iliman Ndiaye soo ko ubbi woon koy yooyu yëpp nga fa rangaanu koy Ismaïla koy Iliman ñun ñii sax suñuy koyee nga fa boo leen xoolee baax dañ leen xàmmee sa data nday instant bii téeméeri koy ay juróom-ñett ñoo fa loose di dugg xanaa loolu nga gisoon mën naa am da ngaa juum doomu xaj ñii ñoo tepp seen lëfal nday ñu jàll. subile dama subile waaw Sénégal dina door ñaata nga ne ma ne dina door 1-0 incha allah rabbi. kon gars yi ñoo ko déggandoo Serigne Bada Kéemaan nee na Sénégal dina door 1-0 dina door 1-0 wala leer waa tim commentaire incha allah leer na moom kay xam nga bu leen fàtte ne ñun dañuy defay ay pexe ñoom noonu lañuy defay ay pexe man ay dara tubaab xamul pexe Serigne Bada Kéemaan tubaab Serigne Bada Kéemaan tubaab bu dayee musuwaar lay dagg fomp tuun gi dugal bés mu dem yow boo puubee da ngay laabu set wecc te mënoo koo jàpp ci liggéey ngay dul naan dinañ ki Serigne Bada Kéemaan tey lay keppee Kéemaan nente sa biir data nday Serigne Bada Kéemaan tey lay doxat sa nopp nday fuddal sa taatu yaay karole sa tuunu nday sur la place da jaw nday Serigne Bada Kéemaan tey lay kamte sa tuunu nday da Tambacounda ba Ziguinchor bàyyil duul sa